luy jot day jot na ginnaaw de tribune yéene kaay ne waaye coronavirus bi la day waaw fi mu nekk nii nag ñëpp nag war nañoo tiit nag ñëpp war nañoo tiit ndax ñi am coronavirus démb day loolee moom mosu fi am juróom ñaari téeméer ak fanweer ak ñett allahu akbar la ilaha illallah waxuma la dara sax waaye ña nekk ci diggante dund ak dee rea waaw lal ya fi mu nekk nii fees na del saturé na kay doomu jàngoro ji la delta ba ma ngay jaaba jonge kon ak di wëndeelu ci biir réew mi laa la wax jikko yi nga xam ni moom la sénégalais yoroon daal dina dellu soit box boobu di ne troisième vague bi kay waaw xam nga lan moo koy dëgg la lu tolloo 733 cas ci benn fan allahu akbar l'observateur ne gis nga covid gi la waaw fay rek mbaa dee artitali ay la fay xaalis mbaa dee ndax suñu hôpital yi ci boppam kon fi mu nekk ni la daal dinañ fees dell sax bay tuuru kay débordé clinique yi nga xam ne kon privé la ñuy sàkku daal fi mu nekk ni mooy ñaari million gën a gàtt ci malade bu dee ngir ñu jël la en charge allahu akbar la ilaha illallah yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne ngelaw li nga xam ne sax moom la kaay garaaw yi di nooyi oxygène bi waaw mais dafa bari ngelaw la dafa bari docteur Babacar Gueye di directeur wi nga xam ne mooy xeex mbas mi la nee na gis nga quantité wu oxygène wi nga xam ne moom la kaa garaaw yi kon di nooyi ci atum lumbu temps normal waaw jàpp leen ne la ñuy nooyi ci atum lumbu googee la ñuy jëfandikoo kon ci weeru yàlla ci biir mbas mi un mois bi la ilaha illallah sur quotidien moo tax it Macky Sall day waaw jël na ay mesures benn taka masque yi ci boppam kon Macky Sall nee na dooraat ndaje déplacement yi nañ leen ko limité nañ leen ko wàññi baax na centre de traitement yi épidémie bi waaw Macky Sall nee na nañ leen ko décalaat enquête yéene kaay ne xam nga réew mi daal boo bëggee dégg-dëgg diggante ñàqari tiis ak yaakaar la ñuy dund fi mu nekk nii même bu dee sax kaa yi garaaw yi ak ñii dee bariwul waaw waaye wàllaate gi fi mu nekk nii bari na de lool te la ca gën a doy waar kat téeméer boo jël juróom fukk wala juróom benn fukk yëpp ay xale lañu ay jeune lañ yéene kaa gi ne te gis nga ci biir Afrique gi la waaw Sénégal de fi mu nekk nii coronavirus moom moo jël pee la ilaha illallah docteur Cheikh Sadbou Sokhna waaw nee na ñiy pikiru di vacciné wu kay ñoo néew téeméer boo jël ña nga woon ci juróom benn di 6% le quotidien yéene kaa ne nguur gi kay daa mel ne dañ leen a jëm pikir laa la wax defuñu dara di amul benn stratégie boo xam ne indi nañ ko ngir xeex ak mbas mi lee booy benn ñaar jëli doxal wàññi ndaje ak yooyee France daal di xibe Guy Marius Sagna ci 24 heures waaw nee na gis nga troisième vague bi lee turandoo Macky Sall la troisième vague bi Macky la tudd sant Sall Guy Marius Sagna ne yow Macky Sall ngay jiite am réew moo xam ne yaa ngi leen di gën a ndóolloo ndax jëlloo moomul suñu alal yi tubaaba amoo ay hôpital yu doy amoo ay médecin amoo ay infirmier amoo masque yow Macky ngay jël doomu aadama yi di indee ko yóbbu ngir say ndaje di gën a xumb ndax la xewoon ca weeru février ak mars manifestation yooyee daa tourné sa bopp bi traumatisé la nga bëgg a fayu di wan nit ñi ne réew mi yow lañ àndal ngay dajale ay nit te mësuñoo génn ci corona comédie gi la ci corona politique ci corona business Guy Marius Sagna ne gis nga corona gi la théâtre la quoi yow 500 cas coronavirus gi Sénégal di yëngatu te yow juróom benn fukki xale 60 enfants yoo xam ne amaguñu juróomi at dañuy dee bis bu nekk laa la wax bis bu nekk dañuy dee maanaam ñaar fukki junni ak benn ak juróom-ñeenti téeméer 21 900 morts ci xale yi amagul juróomi at ci at bu ne ñooy dee te kenn waxu ca mais kenn du ci wax parce que xale yooyee di dee nekkuñu ay doomi ministre nekkuñu ay doomi député nekkuñu doomu président de la république nekkuñu doomu sénégalais yi nga xam ne seen loxo dafa jot seen ginnaaw di ay riche évidence Sénégal waaye est-ce que buñ tabaskee ba pare waaw est-ce que confinement du amaat est-ce que duñ dugalaat nit ñi kon seen biir kër yo critique yéene kaa ne tabaski bee coronavirus ba day waaw marinade bu saf la nar a nekk laa wax explosive ndax nii doomu jàngoro ji demee day ak borom kër yi nga xam ni xaar ci boppam moo leen teree nelaw askan wi tabaski bi leen dal dem ngeen dikk gée ngi mel ni tulleeg màlle lii box boobu di ne ak 24 heures Ousmane Sonko day waaw daal dina yekk lu mel ni xamee procureur Macky Sall bi la ak justice boo xam ne kumba am nday ak kumba amul nday moo fi am njiital Pastef ne waaw wàllum njuuj njaaj escroquerie la ñu lal ci justice bi de Ousmane Sonko ne yéen sénégalais yéen laay waxal mën nañoo sàcc seeni milliards yi milliards ci ay impôt jaare ko ci ab justice soo xam ne day Macky Sall da leen di ruux lu mu leen wax la ñuy def procureur baa ngi ni la ne du yëkkati benn baaraam laa la wax te ko ci kaw ñi nga xam ni ay escroc la ñu te bokk APR Ousmane Sonko ne ci réew mi quotidien tey ma wax leen lan la ma doyen des juges Samba Sall waxoon keroog ba ñu jàkkaarloo suñu jàkkaarloo bu mujj ba ñetti fan ci weeru mars 2021 Samba Sall dani ma woon man Ousmane Sonko gis nga keroog ba ma la dégloo 2019 ni partie civile waaw samay kilifa ci boppam dañoo yëkkati woon yàpp yi teg ko sama kaw ci dossier 94 milliards yi la ak Mamour Diallo moomee ci source a Direct News waaw daal dinay tontu de parce que Mamour Diallo nee na sénégalais yi du ñu fal mukk homme politique boo xam ne kon dañ koo tudd ci wàllum viol Ousmane Sonko na dem wuyu ci leeral sénégalais lan moo xewoon te salon de massage ba man Mamour Diallo day ba keroog may dee benn tribunal du mën a wane ne dama sàcc 94 milliards tribune yéene kaa ne waaye gis nga Adji Sarr day cey bàjjo bi bu dee la mu waxal Ousmane Sonko moomee
ci ay seede nekkul dëgg section 8 bu loi numéro 1965-60 day du 21 juillet 1965 ci code pénal bi lée article 356 waaw nee na képp koo xam ne da ngaa seedeel nit moo xam tuumaal nit ki wala jéem a seetal nit ki te la nga wax nekkul dëgg waaw yow moom gën a gàtt danañ la tëj ci kaso bi lée ñaari atu yàlla gën a sori juróomi atu yàlla danañ la amande ñeenti junni jàpp juróom benn fukki junni bu dee ne ki nga tuumaal dañ koo tëj juróomi atu yàlla te yow la nga wax nekkul dëgg yow it danañ la tëj juróomi atu yàlla kon nag Adji Sarr Badio bi xoolal li ngay tuumaal Sonko bu baax sur quotidien cumul des mandats day diggante yorin gu bon ak yu àndul xoolal maître Moussa Bokar Thiam nekk maire Ourossogui agent judiciaire de l'État Racine Talla directeur général u RTS maire Wakhinane Nimza Idrissa Seck président du conseil économique président conseil départemental bu Thiès professeur Moussa Baldé ministre agriculture président conseil départemental bu Kolda non seulement àndul waaye yorin nga mooy bon da ngaa am jot ba di fa dem évidence seene kaa ne maire Kaolack ba day Mohamed Ndiaye Rahma waaw Aïssatou Baye Niass day song nañ ko ba pare investir Abdoulaye Khouma grand place de Abdoulaye Khouma day jël na sax ay militants PDS Pastef mouvement associatif ba waa leew na tam ña nga ca biir Abdoulaye Khouma ngay massifié de ca jamono jooje Dakar Times nee na xiif jàng ci biir adduna bi de xiif gi nit ñi xiif nañ de dem naa ca lamb jë record yéene kaay ne waaye lan moo tax ba turu Yékini bi di feeñ ci diggante Bombardier ak Balla Gaye mbaa du Yékini kon daan bi ko Balla Gaye daane loon 2012 mbir ma da ko miti ba léegi Balla Gaye ak a mën a bëri waaye Balla Gaye de ak lu mën a bëre mook supporteram yéeg mook waa koñom waa Géejawaay yéeg mbokk waa Casamance am yéeg soosa ci ndey soosa ci baayoo nañ xam ne pétrole bi moom ci liñ parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal